bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah ya rabbana salli salatan lam tura nasiruha wa misluha laysa tura min al khalaiqi ala man fudila ala jamihi man tafaddula ma salamin la yura wa lam yura min al wara halal lasi qad sayra nur lahu muhammadun ali wa sahbihi fil hali wal mali barke si ahmadou diar borom sam mbokki juliti mbokki talibé ginaaw bi ñu santaate yalla bu baax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo ngi leen di nuyu gën gaa rafet nuyoo muy nuyoo islam di asalaamaaleykum di leen nuyu ci turu xalifa Serigne Mor Diarra muy Serigne Cheikh Ismaïl mi nga xam ne moo fi toog ab jotaayam ñu di ko ñaanal bu baax saa borom yokk ko fanam lool ba liggéey bi mu naa liggéeyal maamam Serigne Mor Diarra mu yeggale ko waaye noo ngi jiital ci nuyoo bi nag xalifatul am di tariixatul muriidiyya Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal saa borom mu gën a guddaloo fanam te wéral ko di nuyu tamit xalifa kër gi di sëriñ Muudu Maxtaar Mbàkke mi nga xam ne moo fi toog jotaayub sëriñ Maxtaar ñu di ko nuyu bu baax a baax te di ko siyaare ci bisub maamam bi di ko ñaanal saa borom mu yokk fanam doole ko kattanal di nuyu sëriñ Maxtaar mi nga xam ne mooy taawam toog nii ci sunu ginnaaw di sunu xalifa di nuyu tamit Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne rakam la ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci jotaay bi Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne moom itam mooy taw Serigne Mamor mi topp ci Serigne Modou ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi ci saal bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci gën ngaa rafeti nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullah di amaat mbégte mu yaatu ci dajawaat bi nga xam ne dajawaat nañ ko fii waa info 7 ak leer yi ak waa Touba Fall nga xam ne yàlla dogoon na daje woon nañ fi daaw bu dajawaat fi ren ñu ñaan bu baax yàlla nañ fi dajawaat déwén te gën ngaa rafet daje ci barke borom Touba tey nag di bisub kenn ci góor yàlla yi ñi muy bisub Cheikh Mouhamadou Diarra bisub sant bisub ñaan ak bisub fàttaliku Serigne Mor Diarra nag ku ne xam ne mooy mag ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul lu bokk ñaari way jur ba bare muy magam ñu di ko fàttaliku tey jiital ci jàng alxuraan ak xasaayid ak bernde loolu rek moo di sant moom nag mu bokk ci ñi nga xam ne ci góor yàlla yi la bokk ci ñi nga xam ne itam xamoon nañ di leen indi woon fii ci àdduna te bàyyiwu leen fi muy al ibaada wal xidma mu taxawoon ci taxawaay bu am solo ñuy ñaan sa borom mu tas ñu ci barkeem doy na secret ci présenté ko ndax du ku ñuy xam ba di ko présenté te itam ñoo gën a néew luñ xam ci moom moo tax bëgguñoo sax sori waaye may magi Sëñ Touba loolu defe naa doy na sëkk ci ñu xam yow yaay kan ci côté liggéey ak ci côté jaamu yàlla ndax bokkoon na ci li gën a siiw ci moom muy téeméeri rakka yoo xam ne daana ko taxawee guddi gu jot ba xam ne wax nañ ne ba guddi gi mu fu bàyyi ko def na ko boole koog nag doon ku mën a dimbali doon ab dimbalaa kon koo xamante ni ku mos a jaaxle ñëw ci moom rek mu dimbali la ci côté yëpp mooy ci côté ab dund ak ci côté néew xam-xam mu doonoon koo xam ne itam ku ragaloon yàlla la daa dimbulee waxtu wu ne wax nañ ne ak tabam mi ngi meloon ni waamee wuy sotti loolu Cheikh Mamadou Lamine Bara di doom ci Serigne Touba moo ko seere woon ci moom mu doon koo xamee itam ku sori woon la lool ci Serigne Touba Serigne bi fonkoon ko lool daal bàyyi woon ko xelit lool ba daa diisoo moom duñ wax daa ko xëy na ndax mooy magam waaye lii nga xam ne moom la suñu borom dogal muy kilifaam ndax daanañu diisoo ci lu bari liggéey bi nga xam ne sëñ bi daana ko liggéey tam mu daa ko ci jàppale lu bari nga xam ne moom daa waxoon ne moom mooy waaru biram daana woo mag ñi di leen xamal ne kii ngeen Cheikh mi Ahmad mi ngeen topp doonul rek koo xam ne daf leen woo ba ngeen ñëw mu dem wuti lu mu leen bëgg a jox waaye daf ko am ba pare door leen woo kon li ngeen góorgóorluwaat nga xam ne daana leen daggi bu baax a baax nga xam ne bu ñu mosaan jugee ci jotaayam dañuy gën a yokkaat seen prospect xam naa tamit bëgguñu ci sori lool ndax bëgg nañ sunu xalifa Sëñ Maxtaar moom itam mu sànni ci kàddu ndax mënu koy waaw ay jukko mooy makaarimul axlaax rek waaw makaarimul axlaax doonoon daal koo xamante ne ab sayxu murabbi daan yare waaye nag ku yaru woon la ba noppi daan yare doonoon koo xam ne itam ku mënoon lu ñuy wax dimbal loolu itam ci jukko yu amam solo yoo xam ne doon na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam
ndax xam ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu waxoon na borom Tuubaa ne ko moom mii moo ma gënal ci luñ ma mos a tuddee waaw mu doon ko mënoon a dimbale jikkoom itam doonoon rek makaarimul axlaaq muy gën gaa tedd ay jikko doonoon daal koo xam ne xëy na lu ñu bëgg a wax ci moom lépp damay ragal na xëy na du xaj a xaj ci jotaay bi te kàddu itam yàlla dogal na xëy na dañoo bett waajuñu ko lool waaye daal noo ngi ñaan yàlla saa borom mu tas ñu ci barkeem te nu yàgg koo màggal fii nu yàgg fee tasee ci barkeem sëñ Mor Diarra borom Sam noo ngi leen di sant bu baax a baax di ñaanalaat sëñ Modou mi nga xam ne mooy xalifa bi sëñ Maxtaar mu yàgg fi te wér di ñaanal képp koo xam ne teew nga fi tànk yi ñëw yi ak yooyu dem yi yàlla saa borom def ko yiw ak képp koo xam amul nga yéen a ñëw te am ngànt waaw nooy ñaan tam luñ fi jàng ci alxuraan jàng ko fi ci xasida ak salaatu ala nabi def ko ci bernde yàlla na ko saa borom def yiwu yaatu tasaare ko ci mbooleem adduna bi nooy sant mu doonoon ko yéene tamit nit ñi aw yiw ndax wax na ne téeméeri rakka yooyu nga xam ne daana ko julli bu ko mosaan def ba mat weer saa su mosaan yëgal kaam bi daf koy tëdd ci paan tëj ko ba mat weer mu woo ñeenti mag jox leen ñu ay naaru góor daal di kenn ku ne nga dem tànk ca paan kii jëm penk kii jëm sow kii jëm suñ kii jëm saalu daan leen teen bu ngeen àggale ngeen sotti wax na ne képp ku naan ci ndox moomu rek ñu jéggal la say bàkkaar loolu nag def naa ne jikko ju kawe la jox mu yéene woon ñëpp jàmm waaye yéene woon ñëpp aw yiw moom daal jikkoom xëy na lépp mën a su koo peeg waaye nag mooy makaarim axlaax rek waaw xalifa yi de moom bari na lool ci ak njabootam xam naa xëy na teewluwun dëgg-dëgg lim bi waaye ñi toogee xalifa ñi toogee ab jotaay bari na lool xam naa comme ni ñu koy waxee rek xam bu suñu Maxtaar ñëwee dana ci gën a yaatal lool ndax teewlu ko te bëggun noo wax tamit lu safaanut lool waaye suñu Maxtaar rek ni bu ñëwee dana ci gën a yaatal lool noo ngi jégalu bu baax a baax jërëjëf. waaleykum noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara yéen ñëpp di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne ci lañu nekk muy xew-xew diine boo xam ne bi lislaam moo ko xewle ndax bisu borom Saam moom bisu lislaam la bisu yoon wi yëpp la ndax borom Saam moo tol noonu moom noonu leen ci ziyaare di rafetlu jéego yi nga xam ne seqi ngeen ko ba egsi ci ëtt bi di ci def liggéey bi nga xam ne it mënta ñàkk ndax mag ñi faaw ñu jàngale seenu dund ba ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ci dégg leen rek lañ toll waaye liñ leen di dégg nag ñu dégg ci lu doy sëkk ngir mën leen a xam ndax ñoom yàlla da leen a tànn ñu doon ay royukaay am nag loolu liggéey bi ngeen ciy def am na solo di ñëw di ko yaatal loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ci turu kilifa yi Serigne Cheikh tudd na leen tàmbalee ci Cheikh Mamadul Muntaxa ba ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moo tooge jataay borom Saam ba ci borom ëtt bi ñu nekk te mooy Serigne Mouhamadul Mbacke Muntaxa ñoom ñëpp ñu di leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi te wéral seeni yaram ba li ñu yéene lépp ci yoonu sëriñ bi ak yoonu borom Saam yi ñu mën koo jëmmal ñu ànd ko ak ñoom xam naa bis bi nag bis bu am solo la ndax dafa mel ne borom Saam moom sëriñ Cheikh wax na ko ci biiri waxam day ku sëriñ bi sopp te soppulu ko mag ñëpp soppoon ko it ngir xam cofeel gi sëriñ bi am ci moom te sax cofeel googu sar na ba ca ku baax ka ndax sëriñ bi kenn umpalewut lam ko waxoon ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku gis la te ba mu ko gisee ba noppi ba borom Saam di yéemu loola sëriñ bi daf ko wax ne ko moom nee na mboolem ñiñ ko tudde yaa ko ci gënal kon moom yonent bee ko njëkk a soppal boppam sëriñ bi sopp ko taalibe yépp gis loolu moo tax ñoom ñëpp ñu sopp ko ba tax na kenn mësu koo def moroom ñoo xam ne mooy kilifa ak sëriñ bi te sëriñ bi moo yilif ñëpp
mboolem sëriñ bi ñi daa jëflanteek moom ba ci mbind yi nga xam ne daf ko yónnee di dénkaane benn kàddu la daa wax ci borom saam mooy na ko ñëpp jiital, na ko ñëpp def muy seen kilifa. loolu moo taxoon mag ñi yëpp nangul ko kilifteef googu. ni ko kenn ci mag ñi waxe sëriñ Moodu Buso doomi sëñ Mbàkke Buso la. bi fi borom saam jógee sëñ Mbàkke daf ko bindloo ab marsiye ci moom, waaye ca biir buñ demee danañ ca gis muy wax ne borom saam de ku tedd ay jikko la, te jiitu gi mu jiitu bokk yi saxal nañ ko, jàmbur yi saxal nañ ko. am na ko waxe ci baydo muhammadu jaaral murtada man bi sabqihi aqarra zawul qurba maan kal ajaanibi. nga xam ne jàmbur yeeg bokk yëpp d'accordoon nañ ne moo jiitu, moom lañ defoon kilif. am na ci naar yi sax ñoo xam ne loolu firndeel nañ ko. am na ci ko wax ne maa kaana fi zannawaaxi misluhu walahu maathirun saalihatun lastu uxsiha. li ñu wër dañ xam ko ku mel ne borom saam nekku fi woon, te loolu jikkoy kaw ji la mu door a làq li mu làq ci ay ngëneel ci diggam ak borom. kon nag moom li doonoon ay jikkoom ci li soxna si di laaj, mag ñi ñooñu ko jàngal. mën nañoo tàmbulee ci sëriñ bi ci boppam. bi fi borom saam jógee dafa waxloo sëñ Mbàkke Buso ne ko nang ko seedeel ne ko ba ñu tiimee yonent bi ca Madina ba niñ ko tiimee fii ci Mbàkke tiimuñ fi jëmm ju ko gën a tedd. loolu sëriñ bee ko wax, sëñ Mbàkke Buso wax ko ci kanam mbooloo mi yëpp. sëriñ bi it waxal boppam ne moom ak sëriñ Mbàkke Kajoor dund nañ ba dem barzaq te yóbbaalewuñ bàkkaar, bàyyiwuñ fi bor. mooy ameeluñ seen borom àq, ameeluñ seen morom àq. kon nag da ñaari seede yooyu dafa doy sëkk. maam Cerno bind na ci moom wax ñu ay jikkoom di ko lim. dafa commencé ci ne borom saam day nadbun shahirun nada baadin fadailuhu jammun atayaahu bal asxa min addiyami. mooy nee na ab tab la ku tabe. ak tabam moom nee na doonul woon lu ñuy laajte ndax ñëpp commencé xam. nee na ay jikkoy sangam dafa fesoon, ay jikkoy sangam dafa fesoon ba ñëpp xam ne kii jikkoy sang moo nekk ci moom. waaye bu daa joxe nag day mel ne aw tabu waame buy sotteeku. borom saam noonu la ay mbiram dem nga xam ne ba mu koy tëj sax dafa wax ginnaaw bu mu waxee giñ ci yàlla ne borom saam moo xettali waa jamonoom ci ñoom ñëpp daanu guñ naroon a daanu ci kàmbu sawara. daldi tëj ne mi ngi sant yàlla moom borom daaru ci daje gi mu daje jamono ak borom saam. loolu la ko tëjee alhamdulillahi fi wifqi zamani bihi. ba noppi ne wa kaana sudaduhu fil arbi wal ajami. ni mu sangoo woon yëmul woon rek ci nit ñu ñuul ñi waaye nit ñu weex ñi sax moo doonoon seenub sang. loolu naar yi bind ci moom firndeel nañ ko. am na ay naar yu bind ci moom firndeel nañ loolu. buñ jëlee Cheikh Mamadul Moustapha wax nañu jikkoy borom saam. xayzul aramili wa diaafi jamiiha fi usrin aw yusrin li wajhi raziqi.
borom saam moo doonoon koo xam ne bu jamono mettee wala jamono yomb xel yëpp ay dal. jamono mënta indi benn kaabu critique jamono yi mu fi nekk, ndax ñëpp la seen xel di dal. ndax bu jamono yombee boo demee ci moom xettaliku, bu jamono jafee it boo demee ci moom xettaliku. loolu la Cheikh Mamadou Moustapha wax. Cheikh Mamadou Fadil nee na moo taawu woon bokk yi ak waa Mbàkke ba yiir leen ba kenn mës sa ñemee jalgati seeni àq, doonte ne ab buur la sax, ndax buur yépp ko wegoon, dafa amoon hayba. wa hal lil xasri bakkata in alammat bihim shahbaun min sanadin mujiri wa man lahum iza ma alaha alayhim satwul amiri. nga xam ne Sëriñ Fàllu loolu la wax ne ba muy tëj dafa wax ne fiñ denc borom saam bàmmeel bu dul moom rek, fiñ denc borom saam moo la tiim, bu dul moom rek foofu moo la tiim. loola Cheikh Mamadou Lamine moom sëriñ bi moom itam wax nañu ay jikkoom, xamal ñu ne moom baydu njëkk wi rek lim tënk dafa yaatu. ndax dafa wax ne faqadna humaaman. alxumaam ci làkku arab mooy koo xam ne kii lu ñuy seet ci jikko ju rafet rek dafa dajaloo ci moom. moom nga xam ne nee na faqadna humaaman jaamian lil fadaili, ba noppi nekk taqiyan naqiyan taarikan lir razaili. nga xam ne ku ragal yàlla ku set wicc, koo xam ne kii lépp luy jikkoy safaan mësu koo dëgmal, daf ko masa wan gannaaw. loolu ñooñu ñoo ko gën a sës ci ak bokki mbusoo bi. loolu lañu wax. ñii la bokkal Mbàkke, bokki mbusoo bi ñim bokkal mbusoo bi itam loolu lañu wax. Sëñ moo Roqaya bu sa waxoon na ne xaada kullal wara bi xuluxin wa diinin wa shaqain wa fitnatin wa bururi. borom saam moo jiitu woon ñëpp, te lim yilife woon nit ñi dafa neex, ndax diine ju mat sëkk la leen yilife, jikkoy sang piir la leen yilife, tab gu amul àpp la leen yilife, waaye xel mu ñaw am intelligence bi war ci njiit moom la leen yilife. waaye nag baax ba ku ne ñeme ko, doonte ne ñëpp yëbuñu ko. nee na loolu la yilife. su ko defee kooku daal mooy borom saam, nga xam ne mooy magi sëriñ bi, di koo xam ne kii nag ku naqaree xam la, ndax kooko nattaleer rek mu réer la. moom du ku ñuy nattale ak sëñ diw wala sëñ diw. soo duggee ci nattale ko ak kenn rek mu réer la, ndax moom dafa am lu mu doon ci sëriñ bi loo xam ne ni yàllaa ko beral. bokk ñaari wayjur, muy magam taxawu ko jàngal ko ba noppi nekk koo xam ne ki sëriñ Mouhamadou Dem ci njaareem dafa waxoon ne mboolem lu ñuy yilife jamono borom saam amu ci moroom. sëriñ bi day xar baax rek. loolu nag moom mbiri yàlla, waaye li tax yàlla tànn ko jiital ko muy magi sëriñ bi taxawu ko, mooy dafa am lu mu bëggoon a jàngale ci ber gi mu ber sëriñ bi. ndax bi ko borom saam toppee rek la ñëpp xam ne dañoo war a topp ci gannaaw. kooku mooy borom saam di ki nga xam ne daal moo doonoon delluwaay bi. moom bët bi ngay xool sëriñ bi rek ngay gàggantikoo ci moom. bët bi ngay xool sëriñ bi rek ngay gàggantikoo ci moom. boo ko xoolee beneen bët rek mu réer la. te it nag dafa lëm mbiram. moom du ku ñuy xam ay mbiram, waaye nag loolu waxin la. nit ku baax ku ne yàlla def na ci ñoom ay jikko yoo xam ne ni dañ koo war a roy.
jikko yu ñuy roy nag warta nëbbu waaye sekkareem nag du lu ñuy xam. loolu moom dafa wax ne moom borom saam dafa wax ne xajul ci bopp. xam sëriñ bi xam ko xajul ci bopp, moom dañ koy umpule rek ba keroog ñi dem ci bis penc bi. waaye sëriñ bi ci boppam waxoon na ne buñ demee ci bis penc ku mu séddul da nga fande, ku mu séddul doo am. kon kooku mooy borom saam. waa ñeenti fay yi moom am na ay circonstances yu wuute yu ko sëriñ bi waxe, ay jëmm yu ñu xam. mën nañ cee tudd mbokkam mu ñuy wax sëriñ Muudu Ñaaw Mbàkke di mbokkum maam Jaara, ndax sëtub Sayer Soxna Buso la muy way juru Ahmadu Soxna Buso muy way juru maam Assawaala. mbokk maam Jaara la di doomi maaram, Ahmadu Soxna Buso doomi maaram. kon mbokkum borom saam dafa nekkoon ci biir kër borom saam. am bis mu dem njaareem, boobu sëriñ bi ma nga fa. mu mel ne am na ci donga yi ñu ko doon xiirtal ne ko danga waroon a tàggu sëriñ bi des fi toog fii, xëy na moo gën a wettaliku wala yu mel noonu daal. ba sëriñ Muudu Ñaaw loola nekk ci xel mi. waaye sëriñ bi daf ko daal di yabalaat ne ko dellul ca borom saam te nga nekk fa nekkal ma fa, te ngeen xam ne kooku maa ko waroon a futteeku di ko liggéeyal, waaye ni ma jamono tënke ak mission bi mu nekk tax na nim ko bëggee mënewu ko noonu. ba tax na ngeen xam ne ku ko randalal bant mën nga ci wuutu, te ku ko liggéeyal na nga wax fere yi. loolu la ko wax lool, na nga wax fere yi mooy taalibe yi. na nga leen wax ne ku ko liggéeyal yàlla dana la fay, yonent bi dana la fay, man sëriñ bi danaa la fay, borom saamit as gor la te am nag fay, te ku ko liggéeyal dana la fay. loolu benn la ci circonstance yi. keneen ki mooy kenn ci magi murid yi sëñ Moor Njaay Tàggaar, ci ñi njëkk a ànd ak sëriñ bi ci la bokk, ci fukk ñi njëkk a ànd ak sëriñ bi ci la bokk. xam nañ ko ci yoon sëriñ bi yebaloon na ko ci borom saam, ndax sëriñ bi dafa waxoon borom saam ne ko li fi indi nit ñi lu ci nekkul ci man ci yow la nekk, lu ci nekkul ci yow ci man la nekk. ba tax na bari na ay mag ñum daa yewi di leen yebal ci borom saam, nga xam ne bala laa wàcce moom loo at yoo mën a def ci moom, bala laa wàcce da lay yebal ci borom saam nga liggéeyal ko ba mu gërëm la. loolu Cheikh Ibrahima Fall kenn la ci sëriñ Mandumbe tarbiyewu na borom saam fukki at. sëñ Moor Njaay Tàggaar mii ma wax dafa bokk ci mag ñooñu sëriñ bi yebaloon ci borom saam. ba mu koy yebal ci moom nag daf koo wax ne ko ki ma lay yebal ci moom ku ma doyewul ni ma sama jëmm doyee duma la yebal ci moom. ba tax na ngeen xam ne ku ko liggéeyal ci sama ndigal yàlla dana la fay, yonent bi dana la fay, man danaa la fay, borom saam am nag fay, te ku ko liggéeyal mu fay la. ñeenti fay yi loolu moom lu sëriñ bi baamu la ay yoon ba borom ñeenti fay yi siiw na. loolu maanaa diw am nag fay moom sëriñ bi ci borom saam rek la ko wax, diw am nag fay. te jullit boo gis donte ne du taalibe lan lay wut ci kaw suuf bëgg koo yóbbaale bàmmeel mooy fayug yàlla. fayug yàlla dong dafa doy jullit yëpp, waxuma laaj nag fayug yonent bi, fayug sëriñ bi ak fayug borom saam. kon borom saam moom moom liggéeyal ko mooy
bis bu promotion amee la nga xam ne danga koy liggéeyal ñu fay la defal la bonus waaw loolu mooy borom saam ni nga wax sëñ bi ñi ko fi wuutu ay njabootam lañ bi mu fi jógee ci 1921 booba doonte ne xamu yoon wi daawul doxe ci diw di am xalifa yoon wi booba eggagut ci loolu waaye teewul gis nañ ne sëriñ bi dafa fonk borom saam ba bi mu fi jógee ab taawam la samp ci këram loolu sëriñ bi mi ngi ko njëkk a defe ci sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne mooy taawu borom saam moom la njëkk a samp ci kër baayam mu wuutu borom saam 1921 la fi jóge mu wuutu ko ba 1934 bim nelawee rakkam sëriñ Cheikh Assawaalo moo ko wuutu ba 1939 bim nelawee rakkam sëriñ Baara Xureeja moo ko wuutu ba 1963 bim nelawee rakkam sëriñ Cheikh Atta moo ko wuutu ba 1982 bim nelawee rakkam sëriñ Ismaila di woy juru xalifa bii fi nekk moo ko wuutu ba 1992 bi mu nelawee rakkam sëriñ Mahmoud moo ko wuutu ba 1999 bi mu nelawee maami sëriñ bii di sëñ Muxtaar moo ko wuutu ba 2003 bi mu nelawee sëriñ Abdul Xafoor di caatum borom saam moo ko wuutu ba 2008 bi mu nelawee ab sëtam bu ñuy wax sëriñ Moustapha Beto moo ko njëkk a wuutu ci sët yi waaye moom yàggu fi fukki fan ak juróom-ñaar rek la fi def nelaw sëriñ Basiiru Saam wuutu ko di ab sëtam moom itam waaye yàlla dogal na moom it lu tollook ay juróom-ñetti weer rek la fi def ginnaaw bi sëriñ Abdullahi yàllaay buur wuutu ko loolu lépp 2009 la woon wuutu ko fukki at ak benn nekk na fi ba 2021 ginnaaw bi la ko sëriñ Cheikh mii wuutu waaye ginnaaw bi ñenn ñi di werante ci ay mageel mu tànn bàyyee sëriñ Abdou Siis mu tànn bàyyee ko xilaafa gi ba moytu coow ak ay werante sëriñ Abdou Siis nekk fi ba daaw jéeg moom itam mu nelaw ba ko sëriñ Cheikh mi wuutuwaat ñaan mu yàgg fi te wér kon noonu la ay xalifam tegtaloo daal ñu sant bu baax di leen gërëm tubarkal مني وسائدي رقيب